dal leen jàmm ci Kër Bamba Imo Kër Bamba Imo mooy seen agence immobilière bi nga xam ni dafa spécialisé wu lool ci kuy jënd kër képp ku bëgg jënd kër ci Touba ak ci réew mi yépp ñoo lay gunge location kër ñoo lay gunge waaye it nga am sa kër gu rafet defar ko ba mu yànj bëgg ñu gérer la ko ba mu baax luweel la ko di la verser sa xaalis ñun ñooy Kër Bamba Imo fii ci Touba Kër Bamba Imo fii ci Touba spécialiste lañu tamit ci ay terrassement de maison wala boog terrain plan bâtiment construction de maison lépp lu jëm ci immobilier jokkoo la Kër Bamba Imo waaye nag dañu am agence de sécurité sénégalaise pour gardiennage dëgg la dañu lay luweel sa kër waaye dañu koy garder de dara du fa yàqu sécurité ñun dañ ciy dox ci entreprise bu wér te wóor am nañu it service sous transfert d'argent assurance de véhicule toute branche suñu siège mi ngi nekk fii ci Ndakaaru fii ci marché Dalifort 77 339 88 55 wala 77 233 36 17 wala 33 832 37 18 suñu succursale ba nekk ci Touba maanaam suñu place ba nekk ci Touba 28 janook route nationale bi ak station Mac Kër Bamba Imo 77 446 23 40 wala 33 978 40 89. mbokk Sénégal salaamaaleykum nuyoowaat lii mooy suñu deuxième numéro ci Touba Mbella TV Touba Mbella TV nag juddu na xam ngeen ko waxaat du bari wax dañuy dellu di fàttali bu baax ni Touba Mbella TV juddu na te it dañ koy fàttali ab juddoom nag yëg ngeen ko ñi ko yëg nañ ko yëgal ñi ko yëgul Touba Mbella TV li wolof naan gën a jige gën a yay ñu ngi ci commune bu Mboss nekk ci région de Kaffrine département de Kaffrine waaye waa Mbirkilaan yi kenn ëppale wu leen ci jàppal bu baax a baax képp koo xam nit yaa ngi diiwaanu Touba ak li ko wër yaa ngi ci biir Touba Mbella TV képp koo xam ni da nga am manifestation nga am cérémonie nga am publi reportage wa ilaa li nga am bëgg nga koo fësal woo ñu ci numéro bi mi ngi noonu ci suufu écran bi ci bas écran bi boo ñu woowee ñu ànd ak suñu équipe lépp loo xam ne bëgg nga ñu fësal ko Touba Mbella TV dina ko fësal bu baax a baax di kontaan ci ñëpp di wax ni nag cloche baa ngi noonu abonné leen le maximum ngeen partagé ko ndax lu war a wër àdduna bi la te ci yéen rek lay des salaamaaleykum waa Sénégal maa ngi leen di ziar di leen béggee di fedd li kóllëre gu ñu am ci juddu bi nu juddu Sénégal lii mooy suñu deuxième numéro ci Touba Mbella TV deuxième numéro bi nag junjoon nañ leen ko ci premier numéro bi ñu ngi ziar bu baax a baax kilifa diine yi nga xam ni Sénégal diine gi moo ko ŋànk mooy laytaay gi bu nu jaaxlee foofa la nu jëm ñu tegaat ñu ci li nga xam ni moom la yàlla wax te li yàlla wax moom mooy alxuraan maa ngi ziar nag bu baax a baax kilifa aada yi ndax am réew dafa am ay réalité te it ñun suñu Sénégal moo ñu ñor dafa am ay réalité moo tax kilifa yooyu ñu ngi leen di ziar bu baax a baax jigéen ñi ndax looy mënti wax jàppal ni jigéen moo la meññ ak foo mënti dem sa yërmande da nga ko delloo ci jigéen ñi ñu ni leen waaw leen góor ndax da nga ciy gis jigéen ñoo xam ne dañu am taxawaayu góor di ziar nag jigéen ñi nga xam ne dañoo bàyyi Sénégal dem bitim réew dem daani seen doole muy diaspora bi li ngeen bëgg ba tax ngeen woon Sénégal ginnaaw yal na leen ko yàlla yombalal rawatina mu doon ay projet ngeen ñëw bokkaat ko ak ñun di yóbbante bu baax Sénégal gi ñu bokk moo tax ma wax leen ci premier numéro bi man Thiamas sol naa robe pour Sénégal Sénégal rek moo tax ma sol robe ndax am réew boo ci juddoo ñu defal la certificat de naissance ngay màgg ñu defal la bulletin de naissance ngay gën a màgg ñu defal la extrait de naissance kon nag xam nga ni carte d'identité nationale moo ci topp boo ko xisee ba am kenn mënu laa génne ci réew mi fi nga juddoo fi nga màggee fi nga amee këyit te sénégalais nga bon teint Sénégal nag gi ñu bokk dafa dem ba suufu Sénégal ñoo ma dee li ñu ma dee loolu laa yëkkati sama kàddu ma wax ko lan lan ma dee li nga xam ne yéen a ko def fii ci Sénégal buñ nee Sénégal ñu ne réewum teraanga ñu ne Sénégal ñu ne benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar ñu ne Sénégal ñu ne un peuple un but une foi ba tax na li ñu bokk ñun ñëpp xam ngeen ni kenn mënu koo dagg di ko séddoo
Sénégal gi ñu bokk nag dama cee ràññee ñeenti doomu aadama yoo xam ni mooy Sénégal bu ñu waxee ñeenti nit mooy Sénégal yow mi seetaan dina la jaaxal lool dama bëgg nga cliquer ci cloche bi nga abonné ci Touba Mbella TV ñun ñu sol robu Sénégal fas yéene di waxal Sénégal mu am nag ay jëmm yoo xam ni kàddu yi ñu yëkkati ñoom ñoo ko moom Sénégal da di réewum teraanga Sénégal du réewum xuloo du réewum xaste du réewum xaawiwante sutura te léegi génération bii ñu gis dafa mel ni ba mag ñi wonee ginnaaw la ñu jël jëfi mag ñëpp bàyyi ko ci ginnaaw dëgmal li sunu kanam xeex la sunu kanam xiiroo la sunu kanam ŋaayoo la te kenn ku ci nekk boo koy def boo wéetee dem sa kër di nga xam liy dëgg ak li nga xam ni du dëgg moo tax may invité waat sénégalais yi di leen wax ni dafa jot kenn ku nekk taxaw jàkkaarloo ak seetu xool sa bopp bu baax ci biir seetu bi boo xool sa bopp lu bari di nga ko mën a jàng waaye ci biir xool bi ngay xool sa bopp ci seetu bi na nga teg rétroviseur nga xool ci rétroviseur bi dina tax nga xam sa ginnaaw li nga jëfoon démb ngir dina la mën a topp ci aw way kenn ku ci nekk nag sa jëf mooy tax ñu wayal la am na ñoo xam ne bëgguñu ñu wayal leen ndax seen jëf ci boppam moo ñaaw am na ñoo xam ni ñu wayal leen dafa jaadu ndax seeni jëf ay exemplaire lañ ay modèle lañ ay référence lañ ñooñu ñun la ñu soxla ci Sénégal soxla wuñu koo xam ni moom li mu xam kenn ku nekk xam na ni bu ci yëkkatee kàddoom kenn du ko bëgg a xam ñeent ñooñu nag laa leen bëgg a wax ñeent ñii ma leen di jox ay sénégalais lañ ñu ngi ci biir Sénégal di dund ci Sénégal dundin woo xam ni ñaar ñi baaxul ñaar ñi baax nañ bu ma waxee ba eggal yéen a may eggaleel li ci des sénégalais bi nga xam ni dafa jàng xam li mu xam yépp moom xam na ni xam na sénégalais boobu lu ngeen ko war a wax ak sénégalais bi nga xam ni moom jàng na xam na waaye xamul ni xamul sénégalais boobu lan ngeen ko war a wax ak sénégalais bi nga xam ni moom xamul xam ni xamul wër di xamle kooku lan ngeen ko war a wax ak sénégalais bi nga xam ni mooy quatrième bi xamul waaye ci ñàkk a xam gi mu xamul moom xamul ni xamul kooku lan ngeen ko war a wax ñeent ñooñu ñoo nekk Sénégal ñaar ñi nag dañ leen a war a woo wax leen dëgg ndax am réew dafa am ay sanction ak ay règle nañu respecté suñuy règle tey sanctionné te bañ a def kumba am ndey ak kumba amul ndey loi bi ñëpp a ko bokk justice pour ñëpp la war a doon waroo cee wut koy ber ndax Sénégal lu ñu doon tere démb moom lañ gën a tere tey te nag li ñuy tere dafa am ñoo xam ni dañu yaakaaroon ni ñoom dañoo dëgër bopp sax di dund ci li ñuy tere ma yaakaaroon ni nag war naa mën a dajeeg ki koy tere waaye heure bu dajeeg ki koy tere moom def na la mu war mooy jàpp ko ci ni dañ koy tere waaye fañ ko mën a téye ci ay moroomam dañuy bàyyi ñuy dem jarul ñuy tudd ay tur lu ñuy tere ci réew mi bari na ku koy def ñu war koo mën a téye ngir réglu dëkk bi am réew comme aw yoon wi nag rang yi dafa war a jub am na ñoo xam ne dañoo génn rang yi amul kilifa amul borom ndomba tànk amul barke da ngaa juum nit ki bu juumee dañ koo war a jubbanti te am na bërëb yoo xam ne pour jubbanti la munoo nekk kilifa ñu war laa mën a jox cër bu mat sëkk te sa kàddu yi daaw dafa wuute ak sa jëfi ren yow jaruloo jàpp Sénégal bàyyi leen ci xel ni xale yaa ngi ñëw xale yaa ngi juddu te ñun rek la ñuy xool ñun mag ñi lépp loo xam ni def nañ ko te neexu leen dañ koo denc mooy lebalal xale ndax xale du fàtte Sénégal gii ñun ñoo ko bokk kenn ëppale wu ci kenn ak foo mën a juddoo ci Sénégal nga bokk lu ñuy def dañ koo war a yëg képp ku jiite réew mi boo génnee ci biti lépp loo fa jëlee boo ñëwee da ngaa war a rendre compte sénégalais yi ba tax na yéen mbokku Sénégal maa ngi leen di fàttali ni jëf ju rafet mooy tax fi nu bëgg a yóbbu Sénégal ñu yóbbu ko fa ak lu waay mën a téye ci Sénégal ak xaalis boo mën a am xéewal goo mën a am ci Sénégal ndomba tànk boo mën a am ci Sénégal xam-xam boo mën a am ci Sénégal juddu bi ñuy wax damay faral di tontu kooku mu ne moom ci yax bu rëy la bokk ma ne ko yax bu rëy maa ngi lay jox rendez-vous ci ñu dajee ci kanamu Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam nga xam ne ku nu bind kooku moo tax lu nu bind kooku moo tax kooku mooy gën gi mbindeef bu ñu fa dajee nga wane yow sab yax ndax yaxi keneen yi tolloowuñu dafa fekk kay
ñu dénk la loo xam ni yow mi ni woon nañ leen ko dénk amuloo dayo bi amuloo xalaat bi dañoo war a doon un type sénégalais ñu doon kenn ku ci nekk nga doon Sénégal li tax ngay doon Sénégal yow mi may seetaan bëgguloo tilim Sénégal wërta tilim bëgguloo di wax lu ñaaw waroo koo xëpp ci suufu Sénégal amuloo jikko ju ñaaw da ngaa war a daw loolu ci Sénégal ndax Sénégal lu ñu bokk la yow rek moomuloo ko bàyyi ci xel ak ci say jëf nit ki nag bu la yàlla dénkee day am foo xam ne boo fa àggee dafay mel ni yow yaay yàllay àdduna day mel ni boo joxoñee asamaan mu taxaw waaye boo tëddee nga lal sa loxo bii sa ndijoor nga tëdd di nga xam ni yow mayoo sa bopp dara joxoo sa bopp dara yàlla mi nga xam ne mooy jox doomu aadama moo la jox te lim la jox bu dee xaalis da nga koo war a bokk ak doomu aadama yi ñi nga xam ne dañoo néew doole nga ëppale leen da nga leen a war a dimbali te yàlla tax loolu mooy jaamu yàlla ci jaami yàlla yi boobaa yàlla day yokk bu baax sa martaba dañ laa dénk ndomba tànk ni la jiiteel ñi ngay jiite bul fàtte ni ñoom ñoo la fal yow faluloo sa bopp ginnaaw faluloo sa bopp lépp looy def da ngaa war di jokkoo ak ñooñu ndax réew mi réewum dialogue la réewum waxtaan la du réewum guerre du réewum xiiroo du réewum ŋaayoo te nag yéen politiciens yi yéen a ngi gàddu àqu sénégalais yi am na ci ñu bari ñoo xam ni duñu politique xamuñu politique doxuñ ci politique te yéen bu ngeen waxee ñaari baat ñett ni dañuy taal dëkk bi moomu leen ko ba koy taal rus leen ni bàyyi leen xel ci ñi nga xam ni ñu ngi ci kurus gi di wéetal yàlla rek moo leen ñor bàyyi leen xel ci ñi nga xam ni ñoom seen métier rek moo leen ñor liggéey ci seen métier Sénégal du ñëppay politique waaye saa yoo yeewoo mbirum taal dëkk bi mbirum kii daa war a fal kii daa war a folli kii il faut que ñu arrêté loolu waxtaan ñun ñëpp autour d'une table ndax nee naa la guerre 39-45 ba guerre ba mittee dëgg-dëgg 14-18 ba guerre ba mittee dëgg-dëgg dañoo tourné waat chaise yi teg table yi toog waxtaan ci réew mi lu koy doxal àdduna lan moo koy doxal moo tax continent yu bari ni tekk waaye guerre mosu fee jóg bi guerre xewee nag ngeen bëgg a xewal guerre du dox ci Sénégal xeex xamuñu ko ci Sénégal xuloo xamuñu ko saaga xamuñu ko wax lu ñaaw xamuñu ko li lay war a suul yi dañ leen koy ñaan yéen ñi nga xam ne yéen la ñu yaakaar ngir ëllëg ngeen dénk réew mi xale yi ñu defaraat jikko yi te xam ne liñ la dénk yàlla la neex mu dénk la ko bis dina ñëw doo ci mën dara te bis boobu lu jar a bàyyi xel la muy bis bi ñëpp bokk muy kullu nafsin saayiqatul mawt wa kullu man alayha faanin yàlla nee na lu ma bind mu tooy bis dina ñëw ma wowal ko ba mu wow ñetti fanu bàmmeel ak a jara xalaat juróom-ñetti fati bàmmeel ak a jara xalaat ñeent fukki guddi bàmmeel ak a jara xalaat bu leen fàtte ni du yéenay seen yàllay bopp yàlla mooy borom asamaan borom suuf borom ngelaw borom janaaw borom safara moo bind nag mala moo bind bànni aadama bind nit te nag martaba bi mu def ci nit ba tax mu faan doomu aadama ba tax moom yàlla mu ni wa innaka la ala kullin azim mooy suñu kii nañu koy defar te bañ di xiiroo te bañ di ŋaayoo bañ di jaayante doole ndax koo ni maa la ëpp doole bisa gi ñëw yàlla wan na li moo la ëpp doole yow nag comme na nga am man bay rëdd boo rëddee rëdd bi nga rëdd baaxul yàlla da koy effacé boo dëgëree bopp ñëwal nga rëddaat boo rëddaatee nag suñu borom moom da lay effacé gas suufam si ba mu xóot mu suul na ci tegaat keneen koo xam ni rëddam moo ko gën a jaar yoon nañu rafetal dëkk bi xam ni dund gi yàggul diggante bi ngay juddu ak bi ngay génn àdduna yàggul bi ngay mën métier ba di koy mokkal yàggul bi ngay commencé def teraanga yàggul te koo gis muy joxe bis dina ñëw dootul am lu mu joxe ndax ki doon joxe moo ko jox muy joxe encore une fois lii mooy yóbbalu tay bi ak Thiamas ngeen yóbbaale ko ci Mbella TV Touba Mbella TV dem leen abonné ko sol naa robe pour Sénégal te wax ngir Sénégal rek a ñu tax a jóg lu ñu ci war a fekk ñun pare nañ pour dékku loolu ndax boo lëgee kuy nettali suñu histoire ñu xam ni ñun Sénégal rek moo ñu ñor rafetal jikko yi rafetal nekkin wi démb woon Senghor la barki démb Abdou Diouf tey Ablaye Wade démb Ablaye Wade tey ñun ak Macky Sall suba kan lay doon waaye na rafet ndenkaane koo wóolu joxe ka nga miin ku nu jàppale moo ñëw jàpp ci muy kan Bamba Imo lépp loo am ci location wa ilaa nga am ko ci sécurité wa ilaa nga soxla ko ci assurance kooku mooy Bamba Imo juddu na seen jafe-jafe jeex na ci wàllu location wooteel ci numéro bii ma lay jox mu taxawu la lu mucc ayib
képp koo xam ni da ngaa am soxla ci wàllu sécurité ak bu mënti doon boo woowee Bamba Imo mu ñëw sécuriser la. assuré nag dafa baax mbir mi yamatul ci assuré oto yi waaye assuré doomu aadama yi nit dafa war a assuré boppam jaare ko ci assurance Bamba Imo moo ñu may doole ba ñu taxawal Touba Mbella TV dem leen ngeen ci cloche bi ngeen abonné xam ne ñun dañoo sol robe ci lu ñu bokk lan la ñu bokk Sénégal buñ ko doon séddoo ak fu waay mën a nekk dañ la faa war a fekk jox la sa wàll ci Sénégal ndax fi nga juddoo fi nga màggee fi nga tekkee te waruñoo def dara loo xam ne sa ginnaaw lay doon ak Bamba Imo Malick Ndiaye Touba Mbella TV Malick Ndiaye Bamba Imo l'homme des constructions location assurance dem leen ci Malick Ndiaye Bamba Imo bu ngeen ñëwee Dalifort fekk ko fa bu ngeen demee Touba 28 fekk ko fa bu ngeen demee Maris fekk ko fa numéro baa ngi noonu ci bas écran bi mu nekkoon seen rubrique bu gàtt maa ngi ñëw pour 3e numéro bi bii mooy seen 2e numéro ak Thiamas. dal leen jàmm ci kër Bamba Imo kër Bamba Imo mooy seen agence immobilière bi nga xam ni dafa spécialisé wu lool ci kuy jënd kër képp ku bëgg jënd kër ci Touba ak ci réew mi yépp ñoo lay gunge location kër ñoo lay gunge waaye it nga am sa kër gu rafet defar ko ba mu yànj bëgg ñu gérer la ko ba mu baax luweel la ko di la verser sa xaalis ñun ñooy kër Bamba Imo fii ci Touba kër Bamba Imo fii ci Touba spécialiste lañu tamit ci ay terrassement de maison wala boog terrain plan bâtiment construction de maison lépp lu jëm ci immobilier jokkoo la kër Bamba Imo waaye nag dañu am agence de sécurité sénégalaise pour gardiennage dëgg la dañu lay luweel sa kër waaye dañu koy garder de dara du fa yàqu sécurité ñun dañ ciy dox ci entreprise bu wér te wóor am nañu it service sous transfert d'argent assurance de véhicule toute branche suñu siège mi ngi nekk fii ci Ndakaaru fii ci marché Dalifort 77 339 88 55 wala 77 233 36 17 wala 33 832 37 18 suñu succursale ba nekk ci Touba maanaam suñu place ba nekk ci Touba 28 janook route nationale bi ak station Mac Kër Bamba Imo 77 446 23 40 wala 33 978 40 89